بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي جعل الحمد مفتاحا لذكره وسببا للمزيد. نحمده سبحانه وتعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له شهادة تزيد اليقين وتثقل الموازين. ونشهد أن سيدنا وحبيبنا محمد عبده ورسوله وحبيب وخليله أمين وحيه وخاتم رسله وبشير رحمته العامة. صل وسلم وبارك عليه وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ورضي الله عن مصباح الدجى وينبوع الهدى وفيد الأمين لأهل التقى مولانا الشيخ أحمد بن محمد بن سالم التجاني الشريف الحسني، وعن خليفته بحر العلوم ومركز الفهوم سيدنا الشيخ الحاج عمر بن سعيد الفوتي، وعن خليفتهما الشيخ الجامع بين الشريعة والحقيقة سيدنا الشيخ الحاج محمد البشير المنتقى أيده الله وحفظه ورعاه وزد له صحة وعافية والسلامة وعنا به آمين. ورضوان الله عن شيخنا ومعلمنا المربي الشيخ الإمام الحسين با غفره الله ورحمه وأسكنه الله في أعلى عليين آمين. mbokki asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñu ngay nuyu ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp ñu nuy bàyyi xel ci seen waxtaanu fajar. asbahna wa asbahal mulku lillahi walhamdulillah wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. allahumma rabbana subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. mbokk yi ñu ngi waxtaane tey ci iñaan. iñaan nag buñ ko waxee mooy alxasuud. alxasuud bu ñu koy wax mooy ki nga xamante ne yàlla dogal na ci nit dara wala ci lëf dara mu taxaw opposé wu ci li yàlla dogal. mën na doon lépp, mën na doon baay, mën na doon yaay, mën na doon jabar, mën na doon rakk, mën na doon mag, mën na doon sœur, mën na doon nijaay, bàjjen, mën na doon keneen, mën na doon collègue boo bokkal liggéey, bokkal service, mën na doon liggéeykatu kër, mën na doon koo bokkal terrain fubal, mën na bokkal terrain wu basket ca jàkk-jàkk imaam yaak bilaal ya, mën na doon ci seen diggante, mën na doon ku jiite réew, mën na doon koo xamante ne yi mu nga ca parti politique wala leneen. waaye yooyu yëpp iñaan moom iñaan rek la. alxasuud laa yasuud. iñaan du doon sang mu mbokk yi. iñaan boobu nga xamante ne yàlla dogal na ci nit dara, kii iñaan jël na xolam, ndax nag feebar la wu nekk ci xol te nekkul sax loo xamante ne yenn saa yi rek lay bon, ndax saa yooy jàng falaxi ak naas yaa ngi naan wa min sharri nafasaati fil uqad wa min sharri xaasidin iza hasad. yaa ngay muslu ci yàlla an nafasaat, maanaa ñay ëf di fas, waaye yemoo ci yaa ngi muslu ci yàlla xaasidin iza hasad. iñaan ba ki iñaan yaa ngi koy muslu ci yàlla. kon mbokk yi, kii iñaan ki ngay muslu ci yàlla mu nga mooy ki iñaan ki ngay muslu ci yàlla mooy iza hasad.
su demee ba kiñaanam ga di volonté wu maanaam iñaan bonul fa muy bonee mooy bu volonté woo moo tax yu gën a bari ci iñaan seeni kiñaan day volonté wu ci seen iñaan day volonté wu ci seen kaw fu sa iñaan di volonté wu nag di wanewu kon yow jàppal ne kiñaan gi lor na la kiñaan gi mën na la kiñaan gi ëpp na la loxo lu jara bàyyi xel ko jara bàyyi xel ndax tey par exemple Jatuba am na dàll yu rafet Xadiba gis na dàll yu rafet yooya di magam yal na yàlla yokk leen wér samay ndongo Xadiba gis na dàll ya yu rafet lool moom it bëgg na dàll yu mel noona mu fexe moom di jéema def ni Jatuba def ba am dàll yi Jatuba am te muy lu baax loolu lu baax la lu rafet la nga mel na dangay rivalité dama joxe misaal ci dàll na doon kër mën na doon oto mën na doon ay bien mën na doon privilège mën na doon waaw maanaam ngay jéema def ni moom ngir nga am la mu am yooyu mel na dangay volonté wu ngir bëgg am lu mu am loolu li mu am moo tax nga teg ci bët sa bët waaye nañu xoolaat bu baax exemple beneen mooy man am naa diw am na lu baax man loolu lu baax loolu mu am man iñaane naa ko maa ngay ñaan di yàq deram maa ngi koy toogaanu ci mbedd ya ci quartier ya ca marché ya ca rajo ya ca télé ya ca grand place ya ca fu ne maa ngay jël kàddu yu ñaaw di ko teg ci dara loolu ñu ko dénk lu baax maa ngi bëgg mu yàqu ki ñaan googu ko loolu mu am lu baax place boobu mu am kër googu mu am oto boobu mu am dàll yooyu mu am borom kër boobu mu am soxna boobu mu am maa ngi ñaan mu yàqu loolu mooy ki ñaan bu bon maa ngay jéema fexe mu ne nag lu loolu yàqoo loolu mooy wa min sharri xaasidin waaye isa xasad demee ba ki ñaanam ga di volonté wu loolu mooy lu bon nag kooku nag dafay diiranteeg yàlla parce que yàlla dogal loolu yàlla mi dogal diw am lu baax loolu ñu dénk ka wala mu am lu baax loolu ñu may ka wala mu am lu baax loolu mu fagg ka yow nga taxaw ne loolu war fee am yaa ngay diiranteeg yàlla mbàgg booy diiranteeg yàlla mbàgg nag su boobaa kat yàlla bu jógee sa kaw xamu fooy laxoo ji kon mbokk yi ki ñaana ngoog yàlla nañ ci yàlla musal te musal ci ñëpp lu bon la lu delloo nit ki ci gannaaw la loo xamante ne ku ci nekk yeneen bi nee na laaye suut doo nekk sàng mukk doo texe mukk li nga bëgg doo ko am ba mukk in uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqi illa billah alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh